أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. mbokk yi ni bàyyi xel fun mën a nekk ci àdduna bi ñoo ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ginnaaw bi ñu santatee yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu koy ndokkeel ak a jaajëfal mboole mbokk yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel seen chaîne bu am solo bi muy le grand secret à wolof. muy chaîne bu ko xam ne dara taxu kaa jóg lu dul di leen indil ay njariñ yoo xam ne xamu leen ko woon, te muy njariñ yoo xam ne képp koo xam ne teewlu nga vidéo bi bu baax te defoo ko ni ñu koy wax rek incha allahu rabbi boo ko defee rek da nga ci jariñu bu baax a baax a baax. xanaa bala ñuy sori ci vidéo bi rek dañuy defati ab fàttali bu gàtt rek ci mbokk yi nga xam ne ñoo mujjee ñëw. koo xam ne abonné goo ci seen bi nga abonné tey partage vidéo yi mu gën a yaatu, ndax seen bii de ay vidéo yi njariñ kese lay dugal. di wax yow mi nga xam ne da nga bëgg ku la seetal wala nga bëgg ku la defal listixaar, dañuy def seet, dañuy def listixaar à distance. bu mu ci man di doon boo ñu contacté ci numéro bi muy 77 684 28 28 des na la defal listixaar gu leer naññi. yow mi nga xam ne da nga yittewoo wàllu ñaan, boo ñu contacté ci même numéro bi incha allah rabbi des na la ci defal ak jàppandal bu baax a baax a baax. mbokk yi nga xam ne dañuy bëgg a bokk ci groupe whatsapp bi mën nañu contacter ci même numéro bi, waaye nag groupe whatsapp bi am na ay sart. képp koo xam ne contacté nga ñu rek incha allah des na la wax sart yi ba mu leer. mbokk yi yittewoo garabi kàttan muy garabi musxam yi nii defar, képp koo xam ne yittewoo nga ci rek jamono ji ñuy wax ak yéen disponible laat na wéy ñu contacter rek incha allah rabbi des na leen fexe ba ngeen jot si. jaaro yu am solo yi nii defar, moo xam muy jaaro bayre wala muy jaaro ubbiku yi wala muy jaare wërsëg yi. jaaro bayre yi wala jaaro ubbiku yi wala jaaro muslaay yi bu mu ci man di doon boo ñu contacter foo mën a nekk ci àdduna bi di nga ci jot incha allah. xanaa kon ñu fas yéene ñëw leeral leen secret bi dafay secret nopp, waaye di secret nopp bu yéeme moom carré bi nii nga ko gisee nii rek noonu lañu koy bindee. maanaam carré bi nekkul lu jafe, xëy na boo koy xool nii ci gis-gis mën na nuru lu jafe, waaye boo amee ak seetlu ak teewlu tuuti rek daanaka dina yomb lool. carré bi boo ko bindee nii am na ñaari kër yu nu ubbi ci biir. ñaari kër yooyu ngay jël turu ki nga xam ne moom nga bëgg a nopp nga def ko ci biir. boo ko defee ci biir ba pare da ngay wut bopp jën, maanaam bopp jën nag ñaari bu fekkee da nga wut bopp jën bi nga xam ne dafa tooy, bu boobaa mën naa xaw a am xet, waaye da ngay wut bopp jën boo xam ne xaw naa fendi. boo wutee bopp jën bi ba pare jël turu ki nga xam ne moo nga bëgg a nopp dugal ko ci digg carré bi ni nga gis nii lem téere bi ba mu xaw a sew nga dugal ko ci biir bopp jën bi. na nga wut boo paree ñetti wëñ gu xonq, wëñ gu ñuul ak wëñ gu weex. nga jël wëñ gi nga xam ne mooy wëñ gu weex gi nga lamas ko ci bopp jën bi ba mu daj. nga jël wëñ gu ñuul gi lamas ki ba mu daj, jël wëñ gu xonq gi teg ci kaw. boo noppee na nga ko aw ab téere nga takk ko, ab téere nga koy takk. waaye incha allah noob gi képp koo xam ne def nga ko suñu borom dina ci def ak cofeel bu baax a baax ak koo ko man di def nag. comme mooy noob gi nga xam ne moom lañ leen indiloon tey. di leen wax nag ne bu leen fàtte di abonné tey gën a partage vidéo yi mu gën a yaatu, ndax seen bi ay vidéo yi njariñ kese lay dugal te njariñ moom nu mu gën a yaatoo rek ci la gënee.
di la wax yow mi nga xam ne da nga bëgg def loolu listixaar mën nga ñu contacter ci numéro bi yow mi nga xam ne da nga bëgg ku la defal seet tamit mën nga ñu contacter kon xam naa bii mooy secret bi ñu leen indiloon tey wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërëjëf.